mooy Himar Diagne moomu noo ngi koy wax ne ko dégg naa sax ñu naan na ko état dàq ak yooyu loolu nun suñu yoon nekku ci nañ ko def premier ministre ñoo xam mais na bàyyi sëñ Tuubaa ku dut moom maynu la ngay wax dara ci sëñ Tuubaa ne ci réew mi di am jàmm loolu nag nun murit yi noo koy lijjanti li fekk àggunu ñun murit yi nu laal sëriñ Fàllu waa kër sëñ Moodu Mustafaa ñëpp jóg nu laal borom daaru waa kër maam Cheikh Anta ak sëñ Mandumbe jóg yëf yi nasoo gut luy raam ci ñag bi la jëm nanu taxawu yoonu sëñ Tuubaa wii teg du gore bi sunu bët naree xonq sëñ Tuubaa képp ko faj mel na moom rek la woon tubaab bi mënul ko dara tey nu bari nu gën noo yëpp murit boo wax day làqu rek ci néegam naan ba nu bàyyee duma lan lu tax nuy bàyyi duma pourquoi loolu est-ce que dañ koy wax rek toog di ko wax ci ay téléphone ajjuma wootewaat nañ Masalik dugal nañ recours ndax bii passé dañ koo yóbbu ñu ne perte nañ benn fan démb gis ngeen lu jot a xew sëriñ si fii sañu ma leen a sax digal dama leen di ñaan ku ci ne am nga ay taalibe yu nekk ci dëkk bi na ñëpp mobilisé wu ni ñu defoon ci màggal gi dem Masalik taxaw fa régler lii mu jeex une bonne fois pour tout sëñ Bamba du morom gaa yi yëpp sëñ Tuubaa yebuñu ma man yebuñu ma noo dëkk Ndakaaru yebuñu ñu pourquoi ñu yëpp sëriñ bi état mooy lan ak pal mooy lan nanu taxaw yoonu sëñ Tuubaa wi mu jaral ñu bakkan ku ne ngi làqu boo waxee naan damaa bañ ko ma saaga nan nu saaga ngir sëriñ bi nanu jàpp sëriñ Tuubaa nanu jaral lépp ana murid yi ana mu jërëjëf sëñ Mamoor dana saafara daa ko man ñi dañ daan dox ci suñu sàkket di naan ndox mu tàng di wane ay xam loolu daa ko am murid dana saafara waa ko foofu dana saafara